bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mawlana arrasuli alamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa radiya allahu an shaykhina wa wasilatina wa qudwatina ahmad ibn muhammad xadimi almustafa sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu ridan la suxta baad. ixwani al-a'izzaa asxaab alfadilati alulamaa maali suyuuxi alkuramaa yasurruni gaayata surur musuuli amaama xadaraatikum li ilqaa'i haadihi almucaadara allati takunu da'iilan binisba li liannani caajisun an adaa'i maa tatallaba minna li qusuurina wa li mahaabatina li haadihi aljalsati alkarima allati ta'uffuna haadihi alwujuuh almutaallila wujuuh alilmi walsaqaafa walmaarifa wa kayfa laa ata'ayyabu haadha almaqaam wa fiihim haadihi alfadaa'il alkibaar min su'araa wa min kuttaab wa min qurraa kulluhum na'ilu min manaahili shaykhina Ahmad al-Xadiim radiyallaahu ta'aalaa anhu fa jasaakumullahu an al-islaami xayran wa ba'd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel it ci bis bi di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi fadilata cheikh Muhammadin al Muntaqa xafisahu llahu wa ayyadahu wa jamii'a ixwaanihi al-barara wa ala rasihim Cheikh Sidi ibnu Cheikh Abdullahi al-Ahad saaxib haadihi leyla al-karima. di leen ñaanal yàlla defal leen xéewalu wér ak wérle ak yàgg fi lool ak àggale itam naal yi nga xam ni naal nañu ko te sofe ko ci naalu gaa yu baax yooyu te nu fekk ko nu ñépp itam nag di wax nag sunu lottu lool ci joxe li ngeen nu laaj ak sunu ragal lool barab bi ndax li nu fi jàkkaar lool ci ay boroomi xam-xam di ay bindkat di ay shuara yóbbu nañu sama fit ba rubbama duma indi li ngeen séentu ma indil leen ko. jamono bu nekk damay joxe ngànt bu ñu ma wooyee ci jitaay bu amee fii ci dëkk bi ndax dëkk bi seetaan fi ak déglu fi dafa ma dàqal ñu déglu ma fi mbaa ñu seetaan ma fi ndax li ma fi xam ci ay boroomi xam-xam yu nëbbu ci sunu biir te jamono jot mu war a feeñ di fityatun amanu bi rabbihim di jàmbaar yoo xam ni ñu ngi ci biir ruq yi di génne ay xam-xam yoo xam ni ay nit weg na ci yoonu murit te yëgu leen ko te mooy ñi ngeen di tudde ay tuut tànk. jamono bu nekk may wax ni nun màggat yi ëtt bu ne taxaw nañu fa di wax jamono ju nekk wax nañ fa ndax jotagul nu wàññi ko woo rakk yi woo doom yi ni leen kaay leen nu seetaan leen ndax nu xam bu nu fi jógee nu muy mel. yàlla it ñu dégg ma ba loolu ñu def ko
loola ma tiitloo ci jitaay bi rawatina ngeen ñëw feggale ma bayna hasayni alalamayni sha'irayni kabirayn nga xam ni ñoom ash-sha'ru munqaada ci seen loxo la nekk bind noonu ba noppi ngeen dinaa toog ci seen biir jéem a yàq dara fan laa koy amee allahuma lu dul ni ki ñuy waxtaane walla ñi ñuy waxtaane danoo sawar ci waxtaan ci thème bi ñuy waxtaane gën noo sawarloo ci waxtaan ci mooy liggéeyal xam-xam te dëkk bi benn dëkk la bu ñuy tudde Tuuba madinatu ilm maskanu taalim wa maskanu taallum wa maskanu irsaad wa maskanu tafahum loolu dara génn ci xam-xam muy dëkk bu ko nangu nag nangu lool bu doon joor la bu ñuy béyee moom dafa nangu xam-xam ñi fiy jàng jàmbaar lañu lool waaye maa ngi leen di digal bu ñu yëkkati seen mbagg boroom moo fi def kiis gi tax alxuraan ji gaaw a mokk kiis gi tax xam-xam bi gaaw a bari ku góorgóorlu lu mu néew néew di nga joteeg loolu kooku ki ne woon na dëkk bi nekk maskana taallumi wa taalim moom la kon suuf si loolu rek la nanguwul leneen ay jaag bariwu fi ay naafi gerte bariwu fi commerce bu àndut ak liggéeyal xam-xam sax nanguwu fi bu ma nee commerce bu àndul ak liggéeyal xam-xam nanguwu fi bul ma joxoñ mukk ni diwa nga ne du toppatoo xam-xam te bari na xaalis ndax jariñoo na xaalis déedéet du ko jariñoo ngir li borom dëkk bi laajoon defu ko mooy loo fiy def na nekk xam-xam képp fi nangu kon boo bayee dundal ci dëkk bi mbay ma xam-xam la boo commercé dundal ci dëkk bi commerce bi xam-xam la loo def ba dëkk bi yëg ci boppam loolu li xam-xam lay tekki ndax loolu moo taxoon ñi niy waxtaane nag di borom bis bi dañoo déggoon loolu xamoon loolu mësuñoo def ci àddina lenn lu dul ni luy jëmbat xam-xam la bu ñu bayee xam-xam a tax ñu bay bu ñu goree xam-xam a tax ñu gor lu ñu def xam-xam la woon xam-xam feesoon dell ci seeni dënn yàlla ubbi woon leen te Cheikh Abdoulaye Al Ahad nekk na ci misaal ci wàllu xam-xam misaal la ci wàllu ifs moo ko lool lu ne mu xam ko ci fànn yu bari ànd ak muure ko bëgg Sëriñ Tuuba ni mu meloon ci mokkal néew naa am nit ku ni mel jàppuma ni nit xam na xasiida gu mu mokkalul alxuraan moom waxuma ko wala xasiida yi ñu doon jubale sëriñ bi mu jóge ci ñeneen doy na ci firnde boroom xam-xam bu mag bu ñu doon wooyee Cheikh Abdul Wahab Diop ibnu Cheikh Ibrahima Diop al Mas'ari daa ñëw di siyaar si sëriñ bi fii nuyoo moom ñuy waxtaan ba àgg ci wàllu woy sëriñ bi laaj ko ndax man ngaa woy ni ko sa bàyyi ma ne woon ku ne xam na Cheikh Ibrahima Diop ni meloon ci woy mu ni ko maa ngi koy jéem ni ko fan yii sax dama doon jéem a toppatoo woy sëñ bi ngir won si la ko maanaam jàpp ni sëriñ bi gisu ko Cheikh Abdoul Ahad ni ko fii ma toog mokkal naa ci 3 junniy béy yu ma mën a tari fii ma toog waa mbokk yi ndax loolu mokkalu kese la te mokkal na yenn yi dafa am ku baax ci mag ñi may jàng benn téere bu ñuy wooyee alxasraji fi ilmi al arudi wal xawaafi mu tiim ko ni ma téere bi sëñ Abdoul Ahad gën a mokkal yee ngi nii
kon kay moom foo laal foofa la woon mu doonoon nag jëmm joo xam ni la waykat ba waxoon ni laysa ala allahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waahidi lu yomb yàlla la mu jël àddina bi yépp teg ko ci sa loxo sëriñ bii nuy waxtaane yàlla tegoon na lépp ci loxoom loolu mooy lan mooy lépp luy mbaax ñu di ko joxoñ tudde ko mbaax jàmbaar la ca woon ca tab ga ca njàmbaar ga ca fit wa ci ñime dëgg ga yemu cee kenn ànd ak nag di jëfandikoo alquran li muy xam-xam ak li muy ñime dëgg lépp da caa boole woon di diisoo ak boroom xam-xam yi du def lenn lu mu diisoo wala ñoom mas naa wax ni bu ma juumee kàmb goo ma fekk boo yéree di nga fa fekk nangami nit ca biir ndaxte waxtaan naa ca ak ñooña kon noonu la meloon da doon digloo ñimee nag dëgg mooy lan daan jël nit yi dëgg di ko wërale jëmmam bu jógee ñu ànd ak moom li gën a jafe ci ànd ci kilifa mooy àndandoo koo xam ne buy ñibbi du la laajub dépense bu ngeen toogee du la laaj masala kooku loo ko laaj ci dëgg mu jox la boo ma saa ñëw ci kër gi maa ca belal bee dañu la naan néeg sëñ Modou Mamoun ñanga nga ne le aalim néeg sëñ Amsatu Mbàkke Daaru Muxti nga ne aalim néeg sëñ Abdoulaye Karama nga ne aalim ñooñu ñooy rempli oto ku ñeme dëgg mooy ànd ak loolu noonu la doon demee ba maa ngi fàttali kuy jamono bu daan def benn waxtaan rajo Sénégal day ñëw fii enregistré ko waaye buñ ko enregistré ba àggal balaa dem rajo ba dana wër mboolem këri rakkam yi ñu diglu ko ku ne joxe ci sa xalaat kon looloo firi li mu ni wan bu ma juumee kàmb ga ma nekk di nga ca seen ñu bari nekkoon ku tabe nag ku dëgëroon danay wax ni bu ma doon wax ci jëmmi Serigne Abdoul Ahad damay doyloo rek mag ñi ko fekkee woon la ñu wax ci moom doy na sëg kenn ngi nii ñu di ko woye Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Moustapha ngeen gënoon koo xam ci Serigne Saliou ambassadeur dafa siyaat si Serigne Abdoul Ahad fii wax ko baat yu rëy ni ko innal xilaafata laa tara kuf'an wala tarda siwaaka izamiyan wa asila gis naa ne xilaafa day nanguwul kenn wàcc ci loxol kenn ku dul yow mawlaaya yaa sayqul xalifatu dum lana inna bi ahdika la nuridu badila yow sëriñ bi li nuy ñaan moo nga nekk fi noonu ba faw ndax buñ nu bëgg na wutal lu la ko remplacer duñ ko noonu nekk fi yow ba faw nag du mooy rek saa boo xëyee siyaare ko mooy koo xam ni ki fi jóge woon bu yàgg moom fi nekk tey jii nuy waxtaanee mbiram loolu mooy nekk sa ahdu bi nga nekk jamono bi nga nu andil ahdu tahabubi wa taasuri wal aqa kullun yuqabbilu xasmahu taqbila jamonoy bëggantee ngi nii jamonoy soppantee ngi nii jamonoy dëgërantee ngi nii kenn ku nekk ka nga doon xuróol démb yaa ngi koy fóon tey kon nag abadan tajuudu bi kulli xaalin innama narju bi nafsika an takuna baxila xam naa ne dangaa tabe lool de yaa gën a tabe ci àddina bi waaye maa ngi lay ñaan li ngay tabe nga la waay bul tabe ci sa bakkan bi nayal ci sa jëmm ji ndax dañ koo soxla Cheikh Abdoul Ahad ñëw ci dëkkam bi
def fi lim fi def ci ay injaazaat yu ngeen xam ba ca gën a rëy mooy dàq ndëngte mu dem ndëngte dàq ko mu dem baatam ba mu ni woon yooyu bëggatuma koo gis ci dëkk bi muy li ngeen xam cigarette ak la mu àndal mbaa jàppu leen ni tereem nga Tuubaa la yam kàddoo nga àddinaa ko dégg ba ñépp a ngi góorgóorloo tere bant boobu ci seeni barab boo demoon ba États-Unis sax fu nit di dajaloo dañ naan bu fi kenn tux keroog ba baatam boobu jibee keroog la am kooku nga xam ni moo ñëw fekk groupe boo xam ni lu leen neex wax ci sëriñ bi ñun ñëpp nu fekkee ko buñ nee màggal fii la micro yi daan tàlli ku nekk di xibaar ci sëriñ bi mu jóg dóor ci yetam wa firqatab tira'in wa kisbi man ataw kulla mawtinin kaasibiina xasiida ba ma ca defoon loola bokkoon na ca gaa yoo xam ni pénc mu ne dal nañ fa wax lu leen neex sëriñ Cheikh Abdoul Ahad dóor leen yetam ba ñu ni meng léegi nag gaa yi nee ñu ma gaa yi dekkewaat nañu ñu ngi ci télévision yi waliyaasu billaah xëy na télévision yi dañoo amul borom waaye bu ñu amoon borom luy laal sëriñ bi mbaa muy gàkkal yoonu sëriñ bi dootu ca jib te nag mën nañ ko cey ku juumoon ba dem ci benn antenne wax ca lu dal état bu subaa dootoo ca wax kon boo waxee lu dal njàngaleem sëriñ Touba ñu ni cell ndax ñor na leen beneen boroom xam-xam sunu xarit sunu doomu sëriñ Xalil Moustapha setam ni xafawatuhu taummu nnaasa turra masiyatuhu ala kull almasaaya li waj illahi yunfiqu llah riyaan fala mannan yukaddiru fi lhadaaya sëñ xarilum sëñ Moustapha May noo ngi koy jaale waajuram boobu moo waxoon sëñ Abdou Lahad loolu ni ku am jàmm ngi nii koo xam ne ay mayam daa daj nit ñëpp waaye koo xam ne ay mayam moo kawe maye yëpp koo xam ne la muy defit yàllaay tax njistal du ca am ndax njistal dafay nëxal ay addiye lii de Cheikh Abdou Lahad ña xam seedeel nañ ko ko kon nag bu ñu jëlee ku mel noonu mu réaliser li mu réaliser ci xam-xam taal jàngukaay yi yokk matt mi nga xam ni ay magam taaloon nañu ko keroog ba mu ñëwee li mu njëkk def mooy école bii nekk ci jumaa ji di Daarul Maarif te ku baax ku muñ nekk fa alxaaji As Jaxate yal na ko yàlla yàggal te wéeral ko bi mu móolee majmuwa bi fa la ko jëkk a dugal ni ko ne ko ñëpp jàng kon kooko soññee la ci ni ko li ñu la defe woon maa ngi sa ginnaaw kon liggéeyal na xam-xam foofa ubbi kàggoom gi jël mboolem doomi soxna yi ñu bind alquran ñuy bind xasida ba mu taaru te wér ñu indil ko ko fii mu rëdd université bee nga xam ne tey mooy yittey Seex Muntaxa ndax xam ngeen yoonu murit continuité la mu rëdd ngat wu tol noonu lu réye noonu bàyyil ko kan bàyyil ko xam-xam kon gàcce ngàllaa ma jëmm jooju yal nañ ko yàlla fayal kon nag bu ngeen jëlee ku liggéeyee la noonu xam-xam ngeen jël bisam toog ci ëttam ni lii jagleel nañ ko Cheikh Mouhamadunil Mourtada al mujahidul akbar mi nga xam ne ñun xam nañ ko bu wér ci bëgg xam-xamam bu séenee nit ko am xam-xam day mel ni du ànd ak sagoo day tàmbalee muuñ yëkkati loxoom sax te egseegoo da lay yàkkamtee nuyu te egseegoo ndax bëgg xam-xam fonk itam xam-xam doon ko jëfe jël boroom xam-xam teg ko ci kaw ñépp du ko yemalee kenn ci àddina bi
fonk lislaam ju tegu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko jalgatee dajeeg moom. ku la ni joxe na ma ak moom loxo nuyoo na ma ak moom toog na ma ak moom diir lépp luy gàkk ci lislaam boo ko dee def dana la ko tere, dana la ko tere, dégg nga loola. te daawu ci bàyyi benn point lu mu tuuti tuuti lu dul ni wax na ca. dañoo toog benn bis New York ñu julli ba àggal am ku jël rajo bi nin ko baaxoo defee rek kenn ku nekk na wax sëñ Saliou Mbacke yal na fi yàgg te wér, sëñ Mourtala Mbacke yal na fi yàgg te wér, waaye baat boobu li muy gàtt-gàtt daal di nay jël kàddu ñoo loolu sax day baax na waaye nag jërul di biral nag ndax ki ñuy ñaan yàlla te yàllaa ngi dégg te sax nag ñaanal ñi fi nekk ñaanal ñi fi bàyyi ko da ko gën a yey ndax lu bon bon mënal nanu sunu bopp dara fii mu ne kon ñi fi bàyyi ko nañ leen di fàttaliku foofu la nekkoon fonkoon boroom xam-xam yi waaye fonk xam-xam du nangu boroom xam-xam tuuti fi wetam du ko nangoo suufeel abadan. dugg nañ ci benn bureau ci Washington yaakaar naa ne mooy maire ba booba maire ba jigéen la mu mel ni ñi mu àndal moo leen yilif waaye moo leen raw li nu baaxoo ci murit rek nu dugg ci salle bi ñu bari bëgg a toog ci suuf sëñ bi junju ni bu kenn toog ci suuf toog leen ci kaw fauteuil yi xam nga loolu diis na ci murit ba ci canapé fauteuil bi mu nekk dafa ñaan ñaar toog ci ak moom. yaakaar naa ni keroog bu ma ko fàttewul sëñ Xaasim Mbàkke moo toog ci wetu ndujooram waaja ka ambassadeur ba toog ci wetam waaye bi mu nu firilee wax jooju ñun ñëpp dañoo jàpp ni lii nag mooy mbir mi mu ni moomu leen fii te bu neexoon jenn jigéen ju jógee fële ak lu gàttam bu ko neexee ñëw toog fi sama wet te wax na dëgg bi maire bi jógee bi mu ñëwee jigéen la waaye bëtam yépp mooy bëggoon a toog ak dend ak sëriñ bi ndax mooy ganam bu fa kenn néewul woon nu muy def day toog fi wetam loolu moo tax mu daan tere ku ànd ak moom bul toog ci suuf àddina bi yépp itam xam-xam kese moo ko taxoon a jóg bu ñu masaa dem ba yàlla dogal nit dugg ci lislaam day bég wane ni tukki bi de bu ñu ci doon def ay milliards yi kenn kii képp jar na ko kenn kii képp jar na kon mooy won na ni xaalis taxumaa jóg li ma tax a jóg mooy développer l'islam li ma tax a jóg mooy jot li woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag duma ci yàgg xanaa kay dama leen di jàngal benn marsiya boo xam ni bi mu fi jógee moom laa tëjee sunu tournée yi doon def ak moom marsiya bu doy waar la woon jamono boobu xëy na ma góorgóorlu waaye bu jëkk mënuma ko woon a àggale ndax jëmm jooja ni mu meloon ci noonu feesal dell àddina bi ci ay jàngukaay koo seen tey ma ngay góorgóorluy jàng waaye yàlla ak soññeem ngaa tax boroom doctorat yee ni gàññi koo wax mu ni ëssër laa jógee ba àddina bi daj boobu liggéeyal xam-xam nit mësut a gis lu ni toll keroog ba mu fi bàyyi ko ma ni leen bakatil ardu wassamaau jamia bi faqidin qad kaana isnan mania bi faqidi lhuda wa tirati taaha wa kitaabin atal baraya safia sayidun xaaraba alcinaada fa atxaahu laqan fa atxaahu ala satnihi laqan wa saria yaa duaata alislaami man sa yaquumu li muhimmaatikum wa yusqi samia baada sayqi muhammad ibni xadimi murtadan kaana xayra aynin nabua kaana isnan li ali ilmin wa diinin sayara alkulla aabidan wa qanua kam yatimin wa kam faqirin daifin
indahu saara musriyan wa ratuuca law adadna madarisan qad banaaha faatana jumlatun takunu nasuuha aw ratuuha aw adadna masajidan aw duyuran fi sabili lilahi kanat rafuuca man li sikri lilahi man li sikri lilahi sirran wa jahran man li tawsici maalihi tawsiica man yasuuru lbiraada sharqan wa xarban nasra diinin xabaau nasran rafiica yowmuhu saaimun wa leylun qiyaamun xiinama yacjau lanaamu xujuuca ki may wax aalimun aabidun muwaxidu rabbin laa yara xayrahu mudiran nafuuca lam yasuq fi lilahi taamal lahu bin laa walam yusnihi siwa an yutia kaana sayqi yujibu dacwata daaci wujjihat lilahi tawan sariica fi Europa wa Amrika bal aqutri xaysuma diinu raama minhu najuuca xasiya alkullu min masajidi sayqi wa makatibihi walastu wadiica surtu haasi lbilada aksara minha fa raaytu aljamica samsan taluuca kaana yuusi lmurida bisikri dawman wa bitatbiqi qawli rabbin utiica kaana bahran lada alcataai xidamman wa malaasan lada alidaai dafuuca sayidun caabidun wa nadbun karimun kaana barsan lada alcufaati rabiica yuxlidu llahu sikrahu fi lmacaali wa jamiicu alanaami madxan rafiiha fa asuuqu alcazaa min kulli qalbi lisawi alcheyqi walbaniina jamiica wa ala rasihim xalifatuhu albarru sëriñ moora falyadum masmuuca yaa aba Mustafa yaa aba Mustafa bi jannati xuldin nam anihan walan tara tafjiixa bi jiwaari al-amiini xayri al-baraaya wa xadiimin mukarraman marfuuca fa jasaa'u l-ilaahu xayra jasaa'in waafirin bi ridaa'ihi masfuuxa wa alaa mustafaahu xayru salaatin wa salaamin maadaama badran safiixa ma'a aalin wa sahbihi wa xadiimin sayyanoo l-arda taa'atan wa saniica. bokki jullit yi li may tënk ci xasiida boobu moo di keroog bi mu fi jógee ma ni suuf jooy na ko ndax amatul ku mën a sujjóoti ni moom asamaan jooy na ko amatul ku mën a tàllali loxoom comme moom kii daan dugg fii xalwa al i'tikaaf bi nga xam ne nii kaana qariban fi haadha al balad di ko dugg fii fukki fani ramadaanul mubaarak kon kooku dem na ki nga xam ni njub ñàkk na ko shariatu Mustafa ñàkk na ko téeréb yàlla bi mu daan taxool guddeem ak bëccëgam ñàkk na ko kan ci yéen moo ma sa gis Cheikh Murtada te fekkul alquran ci loxoom kan ci yéen ca biir avion ya ca biir oto ya ca biir saal ya alquran bi yadi sanga ngoog boo xam ni dafa fekk ndëngte mu jàggi ko ba ca kaw dóor ko aw loosam ci suuf fu mu fekk ndëngte dóor na ko ba suuf wéetal yàlla lool la ni mu wéetale woon yàlla dara munu fa àgg bu doon léegi la sax bu ko seex ngay defoon ñu ni daa amatul taalibe bi nanguwute boole yàlla ak dara xam nga Seex Muhammadu Murtada ak lu mu sonn sonn nanguwul ko téye ndax loolu da koo jublu moom ni mu ko déggee mooy sukkandiku ci kudul yàlla bu doon daanu bàyyi ko wallahi du daanu dee su ko jàpp abadan ndax bañ a sukkandiku ci kudul yàlla du ko def yàlla rekk la gëmoon. waaw kon mbokk yi kenn gënta ñàkk kudul waa lislaam jàngkat yaa ngi nii xam nañu li may wax àggoon nañ ci kaaram yi mu yor ak foo mën a dëkk ci réew mi jàngalekatu lislaam nga doo ci paas ak foo mën a nekk ak koo mën a doon waaye du ni rek yoonu murid duñ ci paas wala ustaas yi jàngale ci ësër déedéet foo jàngalee diine
doo ci paas. mel na mbokk dafa maa wax xaw ma lu tax bindu ko ci journal dafa am kër gu mu nekk di jàngale alxuraan jàngale xam-xam ak école bu rafet boroom kër gi xëy benn bis ne ko damay jaay kër gi waaye kenn mënta jënd kër gi ndax école bi ndax doo xam nooy génnee waa école bi am ku ko xelal bi kenn rek laa xam ne boo ca demee dina jënd sa kër gi muy Sëriñ Murtada ndax moom looluy métier kon nag bu gisee kër gu amul école kay day daal di dooleeku ci moom. mbooloo moo ma dem ci sëriñ bi ànd ak oustaz ba kër gaa ngi ci biir Dakar ak naa ne borom mi ngi may dégg ñu wax ak sëriñ bi waxaaleeg moom wax ko li tax ñu di ko jaay ndax ki koy jaay amul ku ko jënd ndax nanguwuñoo génne nit ñi ndax alxuraan la dañ fay jàng ak xam-xam ba mu laaj ñaata la ñu ni nàngam la mu génne fay ñu jox koy këyitam mu geesu ustaas ba ni ko jëlal yàlla la ko jox ba bis bii may waxee yow waa jàng caagaw école di jàngale te kenn du ko doon kon kooku kan mooy nekkati loolu ci lislaam kan nekkoon na sange soo xam ni doomu daara du am lu mu tawat mukk ci àddina loo tawat bu ko déggee taxaw te ku gën a ñime Cheikh Murtada lii may wax man dama koo dund nga am problème ci administration ñu war koo lijjanti mu génne ñaari papier en tête signé kaase ni demal bind ca li nga bëgg mooy wax ci nga wax ko turam ku ñemee loolu defal na ko ñu dul jeex defal na ma ko man nga bind ministre ba la ma ñu sëñ Moustapha ministre bi may tontu ma daf maa jàppe may ndawam ni ma waxal sëñ bi ni ko nangam ak nangam te man la ñuy waxal maa bind man la ñuy ñaanal intervention ñaata nit la ñu defal loolu loolu moo tax ma ni leen kan mooy taxawati ci yittey doomu xam-xam yi kan la ginnaaw bu sama doomi sëriñ jooju demee kon nekkoon na di sanges diine di merte diine tax di bëgg ci diine baraana jirim bu ñëw mu làq la fat la ba nga mujj doon licence ci kanamam bu nu doon lim nag ñaata école la tabax ci àddina bi loolu moom xaw ma ko jàpp naa ni ay junni la damay wax léeg-léeg ma dégg ñu ni jàng école diw ba ni mu réyee nangam ak nangam xanaa xamuloo ni jàngalekati Cheikh Murtada rek amul benn école bu am lu na toll maanaam limub jàngalekatam amul benn école ci réew mi bu réeré ba am lim bu toll ni ñiy jàngale ci biir école kon ña ñu jàngal lu ñu toll kon bu ñu doon lim yooyu école lu nu lim am bu nu tëb bu ñu doon lim li mu def ciy jàkka ak li mu def ciy kër tukkikat yi cay tukkikat yi njukkal li ñu war a jox Cheikh Murtada ba tey xamaguñ ko ñaata yoon la nit wàcc ci aéroport xamul kër gu muy dal mbaa kam woo jotu ko kenn defatu ko ku wàccee da nga naa ana fu kër Sëñ Tuubaa nekk ak dëkk boo mën a nekk ci àddina bi grâce ngir Cheikh Murtada moo tax man la kam bi yooyu kan mooy tuddkatu yàlla ba guddeem ak bëccëgam kan moo daan séddale alalam bu jeexee mu dig la jóge na tukki di door a sañ ci fële ñuy wooyee forage mu wàcc fa yenn fa ba ngoon jot kenn ñëwul mu ni dafa yaakaar ne ñii musul dañoo yëgul ni ñëw naa dañoo war a dem ca kër gu mag ba allahu akbar ngir ñii muslu ñëw muslu man may nëbbatu koy muslu yow ngay dàkk muslukat yi fu ñu baree ak fu ñu lay yëgee kooku mooy ki nga xam ni dëkk bu ne wàcce na fa ngir lan ngir tasaare diine yi lislaam dëkk bu ne wàcce na fa ngir lan ngir taxawal diine ngir taxawal xam-xam ñaata dëkk yéen xam ngeen dem ngeen ci ana woorkat bu mag bi ana naafilekat bu mag bi te du sonn bis ñëw na ñu nekk ci avion bi te wallaay ci aéroport lañ jëkk a sonné bu Dakar laata ñu amul nekk ci avion bi lu mat 7 heures de temps
wàcce New York yàgg ci aéroport ba lool guddi gi bëgg a jeex ñu dugg ci hôtel bi sama classe bi yëpp nelaw ci couloir bi laata ñu leen a jox seeni néeg jàmbaar ja kabar moom danaan wax ni lu metti boo dee tawat lu metti mu ne xam naa kon yow de bu leen lislaam soxla woon ca guerre ba doo fa dem waaw bu la soxla woon ca guerre ba doo fa dem kon kooku mooy ki nga xam ne lislaam musu cee ñem ab coono dara du ko ci sonal kon léppam liggéeyee lislaam la kon yal nañ ko yàlla fayal bokki jurit yi roy téefee ngoo ñii la ñu war a roy ñii ñoo jël seen dund jox yàlla lépp bàyyi luñ ko dara tabaxaluñu yàlla lu seen bakkan dara ci àddina bi lépp yàlla lañ ko def ku mel noonu nag école la nu di ko fàttaliku bu baax a baax di fàttaliku gëm yàlla gi ñu amoon di fàttaliku dëgg gi ñu amoon Cheikh Abdoulaye Ahad dëggu ga ak wér ga ak ñàkk ga mbóorant da daan wax ni bu ma waxee ñu defee ni damaa mer dafa fonk li muy wax rek dafa fonk li muy wax ndax lu muy wax daf koy wax ci fulla daf koy wax ci dignité te lépp lu mu engagé itam da cay dem ba jeex dafay dem ba jeex àddina it noonu na moom du xuloo du mer bañ ko nee da ngay day mer mu ne dee leen mënumaa mer ndax lii tax a mer ci àddina dara du ma ci dal lii taxaw xuloo dara daluma ci mooy bëgg alal ak daraja du ma xëccoo alal du ma xëccoo daraja kon nan lay xuloo kooku du xuloo kon doomam sëriñ Jiili Mbàkke Abdul Ahad hafisuhullah wa raa dafa may nettali ni ma bis bi mu mujjee gisee ak sëriñ bi nga xam ne benn bis a ci topp mu wuy ji boroomam lam ko doon diis fekk ñu doon wax ci mbirum suuf mu ni ko du xaadir suuf kenn du ko xëccoo ndax dañ ko fay fekk te dañ ko fiy baax loo xam ne dañ ko fiy fekk te dañ ko fiy bàyyi di su ko xëccoo yal na yàlla defal déggagul topp te teg na ci yoon wa gaa yi nekkoon noo ngi jéggulu nin ko bëggee woon manewul ko ni ndax nag danoo ragal sama gaa yi nag sama gaa yi dama leen ragal lool yal na yàlla taxaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala